waaw maaleykum salaam maa ngi si jàmm alhamdulilah na nga def. naka njaay bi mbaa moo ngi dox. njaay bi su dogee ak su dogul sa yoon nekku ci waxal li ngay jënd mu jaay la nga dem da nga bëri wax. waaye yéen Pulo mi lu ko dal waaye Pulo lu tax a ñàkk kersa. dara daluma at bu bees bii 2024 bi damay changement damay jël sumu matukaay benn xale jigéen du nekk fii dugg sumu caay bi ma lay seetal. Pulo yow kan moo la soxlaa sax mais day mel ni bayu ndëpp nii. bayu jaxa da ngeen duroon. jaxa mbii daal booy bu keeñ boobu nga wax man maa nekk booy bu bëy boobu noonu looy daa. booy Café Touba yow lan ngay rek xale jigéen waxal mu jaay la waxal loo jënd mu jaay la nga dem. man si boppam maa jëndatul ci yow xaaral ma ñëw dem bitiko Alpha. waaye demal sa affaire la demal sa taat yi jéeg yi di mel ni fer 6 yow sa kii nga naan dangay riiñ fer mënul riiñ yàggalal ma. mais Pulo jaxa du may bëyu xeeñ yooyu nga xam ne du ñu sangu. kolal boo mu waxatee du mu sangu mi xela tan xam nga tan mi xela dëgg ñap xanaa xam tan mi